ay ca murit walan góor jàmbaar jëf jël ñàkk tedd ca liggéeyub Sëriñ Bamba bi sangu jigéen ñi ci dunu yaa jaaratulaay Maam Jaara sangu jigéen ñi ci dunu yaa jaaratulaay jigéen ñi ci dunu yaa jaaratulaay Maam Jaara sangu jigéen ñi ci dunu yaa jaaratulaay jigéen ñi ci dunu yaa jaaratulaay Maam Jaara sangu jigéen ñi ci dunu yaa jaaratulaay jigéen ñi ci dunu yaa jaaratulaay Maam Jaara sangu jigéen ñi ci dunu yaa jaaratulaay sangu jigéen ñi ci dunu yaa jaaratulaay Maami Sëriñ Basiru sangu jigéen ñi ci dunu yaa jaaratulaay sangu jigéen ñi ci dunu yaa jaaratulaay Maami Sëriñ Basiru sangu jigéen ñi ci dunu yaa jaaratulaay sangu jigéen ñi ci dunu yaa jaaratulaay Maami Sëriñ Basiru sangu jigéen ñi ci dunu yaa jaaratulaay sangu jigéen ñi ci dunu yaa jaaratulaay Njaara bisimil ilaahi ma joolam sangu jigéen ñi ci dunu yaa jaaratulaay Njaara bisimil ilaahi ma joolam sangu jigéen ñi ci dunu yaa jaaratulaay Njaara bisimil ilaahi ma joolam sangu jigéen ñi ci dunu yaa jaaratulaay Njaara ngir ñépp ko gàddu wala siyaare ka ñaanal jaaratulaay Njaara ngir ñépp ko gàddu wala siyaare ka ñaanal jaaratulaay Njaara ngir ñépp ko gàddu wala siyaare ka ñaanal jaaratulaay Ahmadu jumlatal baraya Ahmadu madahu bizal qadim Ahmadu Ahmadu jumlatal baraya Ahmadu madahu bizal qadim Ahmadu rabbil ilahu wan nabiyyu Ahmadu wasilati lahu wa inni Ahmadu inni ala Ahmad rabbi Ahmadu fadlan wa khayra qawli inni Ahmadu Ahmadu za qala inni Ahmadu لأن خير قول إني أحمد جاء إليك أحمد البكي وزاده أحمد كالعلي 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 جاء إليك أحمد المكي وزاده أحمد كالعلي tubaab yi sax bind nañ ne Cheikh Ahmad Bamba l'abreuvoir des assoiffés góor ñi bu nu maree dëgg-dëgg Serigne Touba moo leen di jox naan te nañ waxante dëgg nag kamandal Cheikh Ibrahima Fall maam yi ñee kooku rek la tubaab bi xool ba yàgg ne ko signalement très noir de peau Cheikh Ibra taille au-dessus de la moyenne frontaux élargis, chevelure crépue et broussailleuse, œil petit et vif, arcade soliculaire, saillante, bouche grande, nez épate, alliance dans le pays, mariée avec les femmes les plus nobles, du Baol et de Cairo et de Sine Saloum, descendante directe des anciennes familles royales indigènes Guit et Drobé. Ces familles ont été rivales pendant plus de 300 ans. Cette femme se nomma premier Gagne Serifal,
fille de l'ancien Damel de Kayor Amari Ngone Fall, deuxième Gana Diop, troisième Koumba Tcheleman, et tous les deux filles de Damel Ladjor. Quatrième Lalla Aïssata Fall, fille de Samba Laobé, tuée à Tuan par lieutenant soviet en 1886, cinquième Benda Fall, veuve de Dembawar. Sëñ Moussa Ka ne ko yaa jëkk a jébbale sa xol fekkoon nga gaañay xor-xorol ñi lay taqal ñi lay setal yaa xàll ngir mi ñuy doxe yaa xam sëriñ bi yaa xarañ daawoo weranteekub sëriñ bàjjo bi yaa bari njariñ waana wi yàgg ngaa naxe am ngay dërëm am ay ngërëm jël say dërëm jënday ngërëm loo mës a am tàbbal këram ay junni faal nga daa joxe jox nga ko àddiyey giléem yu safi ngurdu safi koom soldaar sa yaa joxe sa doom fàllilu faal am nag texe sa ndaw dadaa dem ba Gabon di yenu ay saakuy rong di dugg ca gaal yo yori bong doo den ci lëf ba muy baxe foofa nag maa fa dem xajut ci jotaay bi Mbàkke yàllaa ma dimbali maa dem maa yomba maa dem lambar na maa dem bu fa Sëriñ Tuubaa waxe ne bayax toxoo fil bahri tas tasa jara wal bahri muslibun wal hawri fa jara sëñ Musaa Ka ne nu fopp ko yóbbu dunu maa yomba maa ko Samba Laobé Njaay si booru Bamba Sëriñ Tuubaa nee na bi ma nekkee ci géej gi sëñ Libaas Silla sëñ Mbàkke Kajoor borom Saam Maam Mor Jaara daan nañ ñëw di ma féetali Gabon ba du ma namm waa réew mi kon sa maam ca séddu ba la séddu yellu na sëtub ki nga xam ni moo jëkka jox boppam Sëriñ Tuubaa muy sëñ Adama Gueye nga ne tey moom laa def parrain bi mu taxoog Sëriñ Muntaxa ndax soxna si ñëpp xam nañ ni yàggul ak dund fanweeraat ak ñett mooy 33 ans la dund loolu ñëpp xam nañ waaye jëf na jëf joo xam ni benn jigéen mësu koo def la Sëriñ Souhaïbou Mbacké radiyallahu anhu daan wax ca Maam Anta Njaay loolu la ñuy wax ci soxna Jaara Sëriñ Souhaïbou dafa wax ni Maam Anta Njaay de su jiitu woon alxuraan dina ko tudd soxna Anta Njaay Mbacké lu waral mu wax loolu mooy dafa jëf yoo xam ni jëf yu kawe kawe la yu jafe jëf yoo xam ni jafe na jigéen di ko def wala ñu ni ba mu koy def xamuñu jenn jigéen ju ko mas a def ba fii ñu toll itam dina jafe nga gis soxna su ko def te taxawaay yooyu dafa am yu ci gën a fës rek mooy la ñu wax ni moom la jël soxna Jaara indi ko ci sëñ Maam Mor Anta Sali waaye am na yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen xam nga ci misaal mi gën a gàtt mooy takkal sa bopp wujj amul benn soxna bu koy def wala lu jafe la itam ngir nit def ko soxna Anta Njaay dafa takkal boppam wujj te ba muy takkal boppam wujj dafa dem xooli ab nawleem indil ko boppam ba yàlla dogalee ñu dem ba Xaadima Jaxate Kala sàkku ci sëñ Maam Mor Anta Sali mi nga xam ne mooy waajuru sëñ bi ni ko man ak yow de dañoo yàgg dëgg la naam ñoo bokk sax maam maaram waaye bëggoon naa ñu gën a jaxasoo mu ne ko damaa amul doom ju jigéen ju mën a dem kër waaye sama doomi rakk a ngi fi mu jël soxna Afsatu Jaxate ni da koy jox Maam Mor Anta Sali Maam Mor ni ko fi mu ne nii damaa am ñeenti soxna mënatumaa yor keneen keroog ba ko Maam Anta Njaay déggee dane ko man mag laa maay magum kër mi léegi danga may bàyyug biir mag ñi léeg-léeg nga dem ci seen kër yi kilifa yi fekk fa soxna yu ëpp ñeenti soxna fekk soxna yu mag yi dañ leen a bàyyig biir buñ leen bàyyee duñ dellu dégg nga dañ leen a yewi maanaam yoratuñ leen waaye nit bu toogee ci kër ba jur fa taawub kër ga ak ña ca topp ñëpp am fa njaboot nekk mag buñ ko bàyyee du dellu fa mu dëkkoon looloo waral Maam Anta Njaay ni ko danga may bàyyig biir loolu it lu jafe la mooy kan la kii kat daa bëgg njëkk bëgg a def lu rafet waaye ñeent yi fees na mu ne léegi fase ma ngir dugal kële ñaari jëf yooyu rek doy na ci exemple ak yeneen nag ñu demati ba jamono taxaw Maam Anta Njaay ñëw digal doomam yépp muy Maam Seex Anta ak sëñ Xaafiya sëñ Ahmadul Muxtaar ak soxna Faati Anta ni leen
na ngeen jël seen bopp ànd ak seen mag gi jox ko Sëriñ Touba. loolu ci xel Sëriñ Touba dafa day kenn koo xam ni kenn mënu ko misaal, waaye loolu ci xel ci yëfi nit ngay sëy ci kër nekk fa ak say nawle am fa doom nga ni ko jébbalal sa bopp sa mag ji loolu ci xel yanuwul maanaam loolu soxna Anta Ndiaye def. soxna Jaara nag damay wax ni li mu def jommewut, waaye nag liggéey la bu rëy boo xam ni jéggi na dayoo, ndax koo xam ni dangaa boole jaamu yàlla ci sa jaamu yàlla sa borom ak jaamu yàlla ci jaami yàlla yi. mooy julli kenn dàqu ko woon, te julli buñ koy wax nekkutoon julli juróom yi ñu xam ni, waaye ay nawaafil moom dafa jéggi woon julli juróom, ku bari woon ni nawaafile la. ndax sëñ Basiiru day wax ci Minanul Baaxil Xadim ni kasiratu salaati wa sawm, ku bari woon julli la, da daan naafila guddi, da daan naafila ba noppi daa bari woon koor. bis yi nga xamee ni du bisi ya xaraama woor muy korite ak tabaski yépp soxna si da ko daa woor, soxna Jaara da ko daan woor. te teewul muy dimbali sëñ Mame Mor Anta Sali ci daara ji, yemul ci dimbali ko ci liggéeyu kër, waaye day jàngale moom. soxna Jaara lii ñuy wax intellectuel kenn gënu ko koo doon, dafa jàng fànni xam-xami diine yépp ba maîtriser ko. sëñ Moussa Ka wax na ko, soxna sa fóore la, daana tëralal donga ya mboolem téere ya. lu téere bu waay indi mooy livre bu waay indi soxna Jaara jàngal la ko. kooku du boroom xam-xam bu ndaw, te jigéeni jamono moo leen dàqoon fuuf. soxna si dafa amoon taxawaay, moo tax jigéen juy tiitaroo ab taar man ngaa roy ci soxna Jaara, xam ne lépp da koo teg nale déggal boroomam ngir xam ni ngërëmul yàlla rek moo am solo, mu dem wuti ko ci sëriñam. léeg-léeg nga dégg ku ni bu ma gisoon Mame Mor Anta Sali. soxna Jaara bu ñëwoon jamono fekk fi sëñ Mame Mor Anta Sali daal wax, barab bu mu mën a wàcc du tee mu am ngërëmul yàlla, ndax pas-pas ba dëgër, yitte jàkkaw. jigéen dañ ko sàkkaloo ngërëmul yàlla ak borom kër bu mu mën a dajeel. ngërëmul yàlla lañ ko sàkkaloo ak borom kër bu mu mën a dajeel. du wax nañ leen ba tàyyi ci histoire ni soxna si Firawna baax gum baaxoon a tax ëllëg ci soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk. te bokk na nekk naak nit koo xamee ni mën nañ ni moo yées ci nit ñi mooy Firawna. te pourtant moom mi ngi ci Firawna te baax na baaxu mën a dem bañ boole ko ci soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. kon nekk ci environnement bu bon sax teewul nga mën a liggéeyal yàlla, rawat na nag nga nekk ko jullit. soxna Jaara tudd Jaaratullaahi, Maryamu la tudd. Jaaratullaahi liggéey la bu mu liggéeyal boromam bañ tudde ko ko. damay wax ni doy na ci misaal rek dëkk gi mu dëkk ak boromam. boo demee Poroxaan mook jàkka ja ñoo taqaloo, ci dundam noonu la taqoo woon ak jàkk, mosuñoo taqali ko. waaye Maryama Buso lañ ko tudde. yaayi Seyduna Isa lañ tudde soxna Jaara, yaayi Seyduna Isa. Sayyidatuna Maryam moom la alxuraan tudd, andil ko aw saar ndax jëf yu rëy yi mu jëf. Sayyidatuna Maryam baayam Imran dafa nëzëroon. nëzër lu am solo la, mooy booy dem di uti soxna na nga am objectif yan doom nga bëgg, ndax loolu day jeexital ci njaboot ga ngay am. booy dem di uti soxna na nga nësër yan doom nga bëgg, day jeexital ci njaboot gi nga bëgg a am. baayam dafa nësër daan ni isxaalat imraatu imrana rabbi inni nazartu lakka maa fi batni muharraran. sama soxna sii tollu diggante kat doom ji mu ëmb dama bëgg bu juddoo mu nekk muharrar, mooy koo xam ne day gore ci léppi àdduna dégmal boroomam. loolu la bëggoon ba mu du juddoo nekk jigéen ñu ni ko walaysa zakaru kal unsa, ni ko yow la nga bëggoon du mën a am ndax jigéen la. mu ni déedéet, yéene ji ma amoon ci moom du tee dama koy wéyal.
dama bëgg mu nekk mu xarrar googu ma doon wax. waaye li lay xamal ni suñu borom lépp loo bëgg di ko ñaan yàlla mën na la ko jàppandal mooy sayyidatuna Maryam waxul ni bu ma doon jigéena bu ma doon góora ndax jigéeni góori jamono moo leen gën a nekk jàmbaar dafa beru dëgmal boromam di jaamu yàlla guddi ak bëccëg bu doon jamono ji ñu ni dafa nekk ca jàkka ja di duy satala ya ñuy jàppee bu julli jotee mu julli nga xam ne mbiri àdduna yépp da ko wan gannaaw ba sunu borom xëy yabal am malaayika ni ko fekkal sayyidatuna Maryam ci tàndarma googu nga yëkkati biiram nga wal ci ruuxuk sayyiduna Isa keroog ba malaayika mi dikkee ni ko dama lay jox doom dane ko man jotewuma ak góor dara fu ma war a jële doom mu ne ko ci ndigalul sunu borom man malaayika laa sunu borom ma yónni wa xarri aynan fa imma tarayinna min al bashari aadan fa quuli inni nasartu lirrahmani sawman falan ukallima al yawma insiyan fa atat bihi mu ne ko lekkal ci tàndarma gi te naan ci ndox mi mu wal biiru ruuxuk sayyiduna Isa da koo wal ci biiru sayyidatuna Maryam loolu kenn xamu ko woon ba mu ko defee nag ca la mbokk yee ñëw bañ gisee nag mu tollu diggante xamuñu lu ko waral ñu jàpp ni daa jaar fu mu war a jaar ñu ñëw ne ko kat yow yaa uxta Haaruna maa kaana abooki imra'a saw'in wa maa kaanat ummuki baghiya sa mbokk ma kat baghiya la woon ni ko nag yow wax dëgg yàlla mbokk yu baax rek nga am seenuwuñ ci yow leneen lu dul lu baax fekk booba xamuñu ni coobare suñ borom moom la def ci moom mooy ruuxuk sayduna Isa yàlla moo yónni am malaayika def ko ci biiram loolu yàlla mosu koo defal góor kat te mënoon na ko jigéen a jëflanteeg boromam direct ba mu yónni am malaayika ci moom moo tax nit fu mu bëgg a àgg mën na faa yegg laqad xalaqnal insaana fii ahsani taqwiim nit fu mu bëgg a yegg ba mel ni malaayika mën na faa yegg moo tax Sëriñ Tuubaa baat yooyu ko malaayika ma waxoon moom la jël tënke ko ak xasida daan ne da ciy sargal sayyidatuna Maryam waaye da koy def mu nekk aw lay wu muy layeele sayyidatuna Maryam ak sayyiduna Isa daa bëgg ëllëg yowmal xiyaam xasida ak fusti nekk xasida goo xam ni day layal sayyidatuna Maryam ak sayyiduna Isa ci tuuma yi ñu leen tuumaal ni sayyiduna Isa doomi yàlla la ak la ñu waxal sayyidatuna Maryam laki nidaami daa rukun wa ayyuti ba man saki mu jël nag fa kulli washrabi gi alquran waxoon sayyidatuna Maryam bëgg koo def fukki bayit ak ñaar moo tax mu jëli lépp ba ca fa atat bihi jël bihi sasale ko ci def fa kulli washrabi bihi muy fukki bayit ak ñaar mu tënk ci xasida gii may wax muy xasida fusti ma ngi ko wayee jolof ci yéen jolof ba mu daanelee sayyiduna Isa dafa ñëw sëñ Moustapha Salihu moo ko nettali sëñ Bass mu sëñ Abdul Akim mu nettali ma ko dégg nga keroog ba mu tënkee xasida googu xasida say fusti daa jël fusti bi sarfil asanaat daan ne ko yow day sayyidatuna Maryam bu fekkoon ni ngëneel yépp dañ koo dajale ci lenn ndab taaj ko yaay ki ko gañe yaa ko jël ngëneel yépp ci yow la daje yow sayyidatuna Maryam ni ko sayyidatan li muhsinaat jigéeni àdduna bépp yow sayyidatuna Maryam yaa leen gën loolu alquran moo ko wax buñ nee la kan moo gën ci jigéen ñi neel waajuru sayyiduna Isa sayyidatuna Maryam moo gën ci jigéeni àdduna bépp boo demee ci suuratu Ali Imran alquran dafa wax ni inna allaha stafeeki wa tahharaki wastafeeki ala nisaa'il alamin malaayika yi ñoo ko waxoon loolu mooy liy firndeel ni sayyidatuna Maryam moo gën ci jigéen ñi moo tax sëñ Tuubaa ni ko sayyidatan li muhsinaat jigéen ñu baax ñi la wax jigéeni muhsinaat yi waxuma ñi ci des de jigéen ñu baax ñi la wax nee ko yow sayyidatuna Maryam yaa leen gën yaa féete kaw ci jigéen ñi waaye yemoo foofu Maryamu fuqti mooxinaat ñi am yaqiin ci seen borom mooy ñi yaqiin daraja la gis nga sayyiduna Ibrahim nga xam ne ci ulul asmi la bokk mi ngi ñaan boromam yegg foofu muy yaqiin wala yakuna minal muuqiniin mu ni ko yow ñi am yaqiin ci seen borom yaa leen féete kaw ñi am yaqiin ci seen borom yaa leen féete kaw
ni ko borom boobee nga xam nag hinda alladi lam yudrak laa tudrikuhu l absaar sunu borom mi nga xam ni ab bët mënu koo gis waaye ab xolo koo gis. alquran juróom-ñaari kun fa yakun moo ci nekk yépp sayduna isa lay waxal ak sayyidatuna maryam. salika isa bnu maryama qawlul xaq alladi fihi yamtarun maa kaana lillahi an yattaxisa min waladin subhanahu ida qada amran fa innama yaqulu lahu kun fa yakun. moo tax Sëriñ Tuubaa ni ko kun fa yakunu lakki xaat ni ko yow sunu borom dalaa jox yow sayyidatuna Maryam dalaa jox sayyiduna Isa ci kun fa yakun. kon lay gam doon wax mi ngi dikk ndax ñoom dañoo waxoon ni Isa doomu yàlla la moo tax mu ni ko yow sunu borom dalaa jox sayyiduna Isa ci kun fa yakun mooy yow sayyiduna Isa amul baay loolu mooy li wér. ni ko nag xayra rasulil intiqaat yaay yonent bi gën yaay yonent bi gën da ko defu ko nag maharifa nakire la ko def. rasul googu su amoon alif ak laam day mel ne yonent bi lay waxal moo tax defu ko alif ak laam yonent bi gën la ko wax waxu ko ngën gi ab yonent. ni ko wabi ki faasa zutiqaat mooy ñi aju ci yow sayyiduna Isa ñëpp bu ñu bokkaale wut yàlla dinañ texe ñi aju ci yow sayyiduna Isa ñëpp texe nañu waaye nag ci sartu walam yakun bi mushriki mooy ñu bañ a bokkaale yàlla mooy ñu génn ci li ñuy wax inna allaha salisu salaas di def yàlla ñett ak ñaar. kon jigéen yegg na foofu ci njàmbaar. Liberté 4 na ku fi ñëw di nga nuyu ki nga xam ni moom mooy délégué de quartier bi di Papa Samba Fall may ñaan nañ ko ñaanal wér ndax yaram bu sutante moo tax teewul fii wante bu ma fi teewee rek mel na ni teew na. may dalal nag ci turam ak turu Serigne Cheikh Mbacke imam mii nga xam ni tubaarkaal la jóg yombul te fii ñi fi toog ku fi ne kilifa nga fi te ñii nga xam ni daa bokk ak ñoom sëñ Touba bokk ak ñoom soxna maam Jaariyatu Laay bokk ak ñoom sëñ maam Thierno bokk ak ñoom maam Cheikh Ibra bokk ak ñoom waaru Serigne Touba wi jikko moo tax sa jikko ak sa taxawaay ak sa mbaax ak yëg goo am yëg doomu aadama yi moo tax ñi fi nekk ñëpp tey ñi fi teew ñëpp jóg ndax ñi fi teew ñëpp kenn amul jot te ku ci nekk ña nga bàyyi ñu lay xaar day nañu mbooloo mi fi nekk. kon nag Mbàkke Balla ñu ngi lay bokk di la ñaanal di ñaan bés bii ngay taxawal sa maam Jaara maa ngi ñaan yàlla na nga ko yàgg taxawu ko téeméeri at ak lu topp. may dalal nag ci turu sëñ Cheikh mbooleem ku fi teew tey ñaan jéego yi fi ku ci ne jéego boo def ba yegsi ba ñëw toog fii yàlla na ko yàlla def ak wér ci yow defal la ko gudd fan defal la ko nag liggéeyu sëñ Touba bu mu nangu ci darajay Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. jéego ya ngay defit ba dellu yàlla na ko sama borom def yiw ak barke ak yokkute yàlla def nag ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim génn àggale ci alhamdulilah rabil alamin te waajal nag poroxaan. yéena ñu yiw moo tax nga boole ñu tey ji ci ëtt bi tey ndax tudd soxna maam Jaara jël bësam boole ñu ci kooku sa baaxaay rek moo ko waral ndax ñu tuuti nañ ci lool. ñu ñëw nag di taataan tey jii ci bés bi ci xéewal yi ndax ëttu soxna maam Jaara xéewal rek la ndax soxna si nag moom xajoo na lépp. may wax ne sëñ Cheikh yow exemple nga ci tarixa murid loolu moom dama koy wax sànq bi may ñëw je disais à quelqu'un que ne sëñ Cheikh wax dëgg yàlla boo ko xoolee da ngay xam ne bëggul dara lu dul sëñ Touba soxlawul dara lu dul liggéeyal waajuram loolu nag sëñ bi maa ngi la ci ñaanal ndax ku xool ci yow dafay defaraat taxawaayam takkaat laxasaayam man de danga ma wan yoon bi ma fas yéene cee tegu nag te duma ci tegu mukk ndax mbir mi nag secret bi nag mooy liggéeyal sëñ Touba liggéey rek la loolu moo rek mooy secret bi te yaa ngi ci ñu naw la lool ci sa jikko naw la ci sa taxawaay naw la ci sa fulla naw la ci sa fayda looloo war a tey jigéen ñi ñëw fii yépp taxaw koo ci wax sëñ Cheikh laay dem wuy ji
mu nekkoon nag man tamit jël naa sama mbubu ànd ak yow ñu lay ñaanal lii ngay liggéey sa waajur taxawaay bi nga taxaw ci sa wetu waajur yàlla na nga ko eggale lépp li nga xam ne bëgg nga ko sa waajur yàlla na nga ko yàlla defal te yàlla na la sëñ Touba nag fay ndax sa taxawaay rafet na ñun nag man taalibe laa ci biir kër gi moo tax sant ak gërëm rek laay def waaye su nga xam ne ci biir mouvement bii nag muy ànd nawloo suqali réew mi ANSAR dafa am nag koo xam ne ñun suñu biir tànn nañ ko pour mu wax tey ci bés bi. Sayyidatuna Aïcha daanaka fa tabarakallahu wax nga lépp nag ñu jël sunu nuyoo bi teg ko ci loxo fa tabarakallahu sunu sëriñ sëñ Cheikh Mbacké imam tur wu sell xam naa ni fu nu yëkkatee imam foo ko musa tudde ñun ñëpp ñu bëgg ci seede yi ci taxawaay yi bi nga ne bés bi ñu ngi koy yëkkati tudde ko sunu maam jaaratullahi radiyallahu taala anha fa tabarakallahu muy référence pour toutes les femmes du monde entier ñun ñëpp dañoo préparé rawatina nag muy bés boo xam ne sëñ Cheikh Mbacké imam fa tabarakallahu moo ko sabab ñun ñëpp ñu sawar délégation bii ñuy wax yàlla xam na ni dañu mujj ne ñenn ñi ñu ngi guddee te dañuy jiitu waaye ku ñu woo jóg nga taxaw ndax nag Aïcha mii nga xam ne lii nga xam ne moom la nampe ci sunu ëttu maam Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu bi sunu baay Mouhamadinil Mbacké imam di léppam tàggat ko ci jël ko boole ko ak sëñ Cheikh Mbacké imam fa tabarakallahu lenn ñoru leen lu dul alquranul karim ak liggéeyal sunu maam Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu loolu buñ ko woote ñun ñëpp ñu war a jóg ànd ci loolu sayyidatuna Aïcha nag lii mu wax léegi daanaka jarul woon sax nag may delluwaat ci lu bare ndax moom mii nga xam ne xame wuñ ko lu dul li mu nàmp ci ëtt bi loolu lay tasaare assemblée nationale ga mu ne loolu lay tasaare ci biir Sénégal gi yépp yëkkati ànd nawloo ànd nawlante fa tabarakallahu loolu rek de doyoon na kàddu waaye mu dolli ca nag mu suqali sunu réew muy lu am solo te yàlla subhanahu wa taala moo nu jëkk won ne ay nawle lañu macha allah kon buñ ko indee si sunu bisu maam bi maam jaaratullah sayyidatuna Mariam sunu soppee dafa ko waxtaane léegi muy maam Thierno Diop fa tabarakallah exposé bi duñ ci dellu si waat macha allah lépp loo xam ne jigéen war na ko taxawee ci biir këram war ko taxawee ci borom këram indil nañu ko ci sunu maam ju tedd jooju jox ñu ci référence yoo xam ne ku ci topp fa tabarakallahu bu nu ko mënula melit jéem koo mel nag te am na loo xam ne ñun ñëpp jigéen ñi war nañ koo di saytu ci ñu tedd ñooñu nga xam ne lu ne liggéey nañ ko ba yàlla subhanahu wa taala faye leen ay góoru yàlla yal na lu leen yàlla fayal ñuy waajal nag poroxaan jooju waaye waa ànd nawloon te yépp nag ne ñoom ñëpp tey jii dinañ ci ñëw ñëw indi seen participation ci sunu bisu maam boobu ànd koog sayyidatuna Aïcha mii nga xam ne jukkoy turandoom rek la yor jël li mu nàmp nag ci ëttu maam ju tedd jooj waaye boole ci jukko turandoom sayyidatuna Aïcha mi yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne xuzu nisfa diinukum min ghaazil xumayra mu indil ñu nag ànd nawlonte macha allah li yàlla bëgg bi si nit ñëpp ñaan leen ko nag ndax moo ko wax
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا صدق الله العظيم loolu doy na ci nawloon te ñu xam ne ñun ñëpp ci benn bakken la ñu jóge muy sunu maam Adam alayhi salaam kon yal na yàlla mottali yal na yàlla barkeel sunu njabootu maam gi fi teew yépp nag tàllal nañ leen loxo ñu ñaan ci mouvement bi ànd nawlonte di suqali jigéen ñi suqali sunu réew def taxaawanu alal birri wa taqwa wala taxaawanu alal ismi wal udwan ñoo ngi leen di tàllal loxo di ci sàkku ñaan fa tabarakallahu assalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh ci man damaa judduwaal rek ak mbañ amut ku yàlla mayoon koo xam ne da nga tëb rek ñëw sañ a wax ak man li mu yaatu mel na moom dong moo amoon dogay woolu ma ñëw fekk ko fa ma nekk ñëw wuy si ko mel na moom képp moo ma mënoon a téye fenn suba ba ngoon jot ndeem liñ may jox sëñ Muntaxa sax ma doon nekk kër sëñ Muntaxa sax ñoom bu ñu bëggoon a am accès ci man pour xam fu ma nekk moom mii la ñuy jéem a ñëw gis ko pour mu mën leen a wax fan laa nekk kon yaakaar naa bu liy ñëwee mu jël ko féete ma ko kon du tey démb la ndax ba muy sonn ci man jël alalam di ko def ci man booba ba muy xool loola ñu bari xooluñu woon na jamono dina yegg ci fii ci man wala mu yegg ci ko ci moom it nag muy mbokk waaye di nit ku gore di nit ku doylu ku nit ki yàlla dimbali mu am sago mën a dunde ni mu dunde te doo ko jege doonub xaritam doon mbokkam ba xam lu mu bëgg wala lu mu am wala lu mu ñàkk wax dëgg yàlla muy nit koo xam ne jafe na ci jamonoy tey ji ndax fi jamono toll su ko neexoon mu am nu mu doxee ak man noo xam ne mën na ko ndax tey lu mu fekk sama kër su ko fa bàyyee moom la neex lépp loo xam ne nit yi lu nekk ci man la loo xam ne maanaam lu nit di tere doomu aadama la ci jamono ji toll nit ñu bari xamuñu ko woon waaye moom mi du yëkkati téléphone am woo ma ne ma bàyyil te bàyyiwu ma tey ci démb ci heure bii yaakaar naa fi ma jógee daw naa presque lu mat lu jege loo xam ne moom xam na ko ndax sama dara du ko wump waaye lii moom jëmmam rek moo mën a tax mu am ndax man yàlla damaa dimbali dama koy wax ñu bari duñ ko gëm ma ne leen man du wutuma daraja wutuma juddu wutuma soxluwuma ñu xam ma soxluwuma lenn li ma soxla mooy doon taalibe sëñ Touba ba yomal xiyaam bu ma dajee sëñ Touba mu nangu ne alalam laa ndax sëñ Touba deseelu ma dara loolu moom lu ma mën a seede la sëñ Abou Moustapha mi ak sëñ Jili mii ak sëñ Cheikh mii ma yaroo ci seen kanam màgge ci seen kanam xam nañ ne loolu su ma ko waxee dëgg la ndax koo xam ne bi fi sa waajur di jóge doon nga ko ñu miraas ko nga xam lam bàyyi tey suñ borom dimbali nga toll fi nga toll boo santul yàlla na deseelu la dara kon yaakaar naa doo gor te ñun nag lu ñu am sëñ Touba ñu ko defal lu jamono metti ak lum neex ak luñ dugg ci àdduna ak luñ ñu cëral ak luñ mën a doon nañu bàyyi xel ne ñii kat dañoo bokk ak ñoom sëñ Touba waaye nag ku maamam def sa maam nu mu defut sa rakki maam xam nga ne kooku boo ne ko sama morom da ngay wax lu la neex rek waaye du sa morom kon nañuy bàyyi loola xel sama digganteeg sëñ Cheikh nag dafa am loo xam ne loolu rek moo war a tey jii ma ñëw toog fii. waajtaayu Porokhane bu mel nii kon kii sëtub Soxna Jaara sëñ Sidi moom Seydou Mokhtar sëriñ Cheikh Awa Balla bi muy dugg si sama yaram dafa daw ndax ku am doom am nga ba tey ku xam waajuram sëñ Modou Mokhtar mosaan na tëll ci barab ak daraja yeeg macha allah ñu ngi lay jox sa wàccuwaay man foofu nga toog fi laa toogoon bi sama doomi sëriñ egsee sëñ Moustapha Cheikh Abou sëriñ Moussa moom sëriñ Saliou moo tax ma jóg di ko warmal waaye askanu Mbàkke ci warmal lañ leen xam bi sëñ Sidi jógee sëñ Abou jógaat warmal ko dafa mel ni nag da ngeen a décorer rijaal yi ak góor yàlla yi ak soxna yi Moussa miñ ma doon joxloo décoration moo ma ci dàqal ndax moom laa njëkk xam ci rijaal yi ci kër Sëñ Abdou Khafour 97 98 Moussa Ndiaye lu tax mu demee noonu Serigne Cheikh am nga ñaari sas ndax kuy sa wajur Serigne Moustapha Imam Cheikh Abdou Khafour borom Sam Imam fan la ko doone Porokhane
ci kanam sëñ Moustapha moom Cheikh Ahmadou Bachir tey nga ne da ngay woote wàjju Poroxaan ngir Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul kon damay wax ne sëñ Makhtar Sylla ndegem le 11 la Cheikhul Asrar ca Wakaam 11 pas 13 11 sax Sidil Muxtaar joxaat leen ko carte bi soxna si doon wax laan te bokk ci Cheikh Tidiane léegi bi mu ne asalaamaaleykum sunu yaram daw na Serigne Cheikh moo waxoon ne fu ñuy concouré ne la ku fa dee jël coupe ana sunniya mun fa ishamatu intabu am na nag benn insisté bu ñu ma jox te ki ma ko jox day sama sëriñ sëñ bi tey laa leen njëkk a wax wilaaya ak sëñ Moustapha Imam ku may déglu yàlla na ci am ngërëm wilaaya ak sëñ Moustapha Mamadou Cissé mii ñu doon teral mu mag ci cheikh yi sama wajur man lañ ko tudde sama baay te mosuma koo gis muy def bis ca Thiès keroog laa xam baatinu imam ma ñëw sëñ Cheikh la imam woo ma ñëw ci HLM mu ne ma kaay gunge sëñ Cheikh mii HLM ndax am na fa sama cheikh bu ma seexal day def bis sëñ Modou Cissé sa baay lañ ko tudde pour wax la baatinu borom barke maag sëñ Cheikh ñu def délégation dugg Thiès tàmbali conférence bi 1h30 moom mii mu daw na ma man de am na lu ma jaaxal ma ne ko lan la mu dee ko sëriñ Cheikh ne ko waajuram sëñ Modou Mbacke lañ ma tudde am secret bu ma ko doon topp ci ba ni mu génn àdduna te jotuma ci ma ne ko wax ko sëriñ Cheikh mu wax ko sëriñ Cheikh ma ne ko fii laa la koy bindali ci baas bi dama la indi biig ak fooy te secret ba sëñ Touba gànnaar la ko defa ashraqa nuurullahi wa jahra kalamullahi wa sabata amrullahi wa nafsakumullahi isaanatu billahi keroog bi ma koy bindal ci kanam sëriñ Cheikh da doon jooy kon imam wane na bàttin ci ñun ñu tuddee la sama waajur mosu ñoo gisee la nga doon topp ci sama baay nga koy am ndekay teelu ci guddig ndigalu sëriñ Moussa nga koy amee Mamadou Cissé mi toog kan mooy Moustapha Imam jóg leen taxaw ñu sargal taw Cheikh Abdoul Khafour waay compréhension toujours ci kaw situation Cheikh Moustapha Imam mooy kan taw Cheikh Abdoul Khafour borom saam kon nag lu tax muy demee noonu tuuti rek man sama waxtaan mbégte murid yi te lépp 10 minutes la sëriñ Abo moom sëriñ Moustapha Saliou sama xarit nag nee na ma sëñ Mbacke ma ne ma soxna Aysa Sabar xëy na xam nga ko waaye insister ci moom ndax am na ngërëm kon réclamation diggante sëtub sëriñ Saliou ak sëtub sëriñ Mbacke Saliou ci kër borom saam ay satu kon góorgóorlu fu ñuy concours ne ku fa dee jël coupe ba kenn na deewoon mooy sëriñ Moustapha ci kanam Cheikh Abdoul Khafour lii la Cheikh Moustapha sa wajur def ci kii ñu tudde sama baay doomi Cheikh Ahmadou Bamba Cheikh Abdoul Khadir sama wajuru jigéen am doom moo topp ci man ñu ñëw wax ko Cheikh Abdoul Khadir mu war a jox tur wi mu ne Abdoul Khafour borom saam sama baay na ko moo doon sama xarit mu ne ko moom laa la koy tuddeel ki topp ci man ñu bokk ndey ak baay maamam lañu tuddee Cheikh Abdoul Khafour te Cheikh Abdoul Khadir doomi Sëñ Tuubaa moo ko def kon man fii lu fi nit di am naa ko barke borom saam lu tax l'argent calait toutes les portes kii ay béy la sëñ Modou Fall béy ku ne mën na dara ci imam waaye genn cant ngir kaala ngir ngërëm kii rek koy def ki séddoo Modou Fall béy jëwri ni imam man bu may waxtaan dafay neex ndax xam naa yi neex Modou Karam Mbacke Noreyni dafa wax ne kab yob ngaaka benn nante mi ko gënal cim réew ndax ngaaka erreur rek lay def nante nag day tege ci raay bi lu tax muy demee noonu sëñ Xaadim Imaam waxal fere yi ne leen waajal poroxaan la ñuy def waykat ba wax soxna jaara ay xaddi sabar sabar de moom sëñ Abdul Ahad ko firi xam ngeen luy sabara sëñ Abdul Ahad ibnu Cheikh al Khadim moo ko firi ca Côte d'Ivoire 1913 14 15 ba 66 la woon ma gumba caam jiite daayira ba bi mu ñëwee ne sëñ Abdul Ahad addi ji mënoon naa ëpp li waaye gan yi sant Mbàkke bokk ci sëriñ bi dañ leen nuyoo ak taali bi see blaat na ko wolof bi wax ko wolof war na xam dégg nay wolof ne ko ñëw gëñ fay ñëw ñoom ñi sant Mbàkke mooy jàmm ci yéen ne ko xam nga sayu dugub wala bësee mu ne ko déedéet mu ne ko loolu la ñuy wax ak sabar boo ne ko bërit sëpp ko ci suuf soo yëkkatee loo gaagaw dugub ras fa loolu mooy sabar tey laa lay firil sa tur ngir imam ñun dañoo dégg olof sëriñ Saliou yar ñu man kii mooy sama sëriñ ci baas bi kee ngeen gis borom mbaxana mais buñ ne fuñ jëm ñu ne njurul ndax sañ Moustapha ko jur sëriñ Saliou jur te pourtant moom bi mu ñëwee kii jóge kër Thierno Birahim di Sidil Muxtaar maamam yar ñëpp bi mu ñëwee da ko warmaale Thierno Birahim te bàjjanam soxla moom yi sëñ Moustapha ab sanko yor muy say daarul moot lii mooy yoon wi
rafet na kon ndegam ay cheikh ak ñi toppoon imam démb la ñuy décorer kon nañ takkal xasaay ngir ngërëm Cheikh Abdoulaye ibnu Seyxul Xaddim daf ne kaala bu njëkkee ci ndigg bu ñëwee ci baat da cee des waaye boo ko tàmbalee ci baat day toog ci ndigg kii waajuram sëriñ Mahamadan doomi sëriñ Abdoulaye la ci fans club yi nga xam ne sëriñ Abdoulaye am na ko moom ci sët yi niroog maamam ci la bokk surriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabil Mustafa tuj tay bëgg ngeen ki moom bis bi kenn la mooy borom saam communicateurs yeeg ñiy wax ñëpp dañ ne lu waay jege jege jaara Mam Mor Jaara gën laa jege soxna jaara borom saam kan mooy borom saam ki am tawféexe doon magi Cheikh Ahmadou Bamba bokk ak moom ñaari wayjur soxna jaar ak Serigne Mamar Anta Sali kan mooy borom saam que Serigne Falilou Mbacke doon defal sakketu xat addiyee ngir xam-xam bind yëm ko doon tëral te ba muy tollum njàngum xam-xamam mu noppi doomi Serigne Touba dafa sakketu xat ngir terale ko borom saam kan mooy Mam Mor Jaara doy na waxtaan bi baax na waaw comme maa ngi yëngu leen bàyyi leen ma dagg ko foofu am na yoo xam ne délégation yi ma fi gis tey musuma ko gis ci tànt bi waaye nag fa may gisee mooy Cheikh Tidiane Al Maktoum doomi Serigne Babacar Sy la dafa wax ni compréhension toujours ci kaw situation lu tax mu wax lool Cheikh mooy wax de daf ne àddoom jànqub gëléem ndeyam du ko def mu ko di ko solli ko ngir bëgg mu njool sa parce que bu mu juddoo la njool ku ne mën naa gàtt ba mu des jànq bi dooru judd te ndeyam di giléem moom faaw day njool kon imam bu sëy sa wayjur Cheikh Abdou Khafour jur ko sëñ Mor Anta Sali jur ko kon looy waxati nga am tawféexi sa maam nag man gaa yi kan mooy sa maam ci tawféexi gaa yi mooy fañ tudde Cheikh sa lañ tudde Serigne Adama Gueye Serigne Adama Gueye mooy ki jébbuloon Serigne bi nangu ngërëmam ngay doomi Cheikh ak ngërëm dib Serigne dib Cheikh taar baa ngi fi jalaal ji ak jamaal ji waaye tërbiyu gi da koo takkoon ca borom saam sëñ Abdul Xafoor maama ma ko yar ñu daan doxi jëppal ba liberté 6 dafa fekk sëñ Abdul Xafoor kii war naa mën a mel nii ndax maamam dafa nopp ci mu ana xaarim imam yaag say rakk am ngeen mag ndegam Basiroo nga poroxaan Cheikh a ngi fi na lépp doon Bachir ak Nasir lakka saraf tu sëñ Cheikh sëñ Abo sa maam moomam jataay bi sëñ Saliou woykat doon ne mboolem dooni saalihin ca sawu jant mbaa feneen yàlla Saliou di seen jant bi tim waa xarnu bi kii maam Cheikh Ibra Faati ñu ne ko jaleñ jël xalima ko Moussa Ka ne ko jëmmi ni jëfi malayka Cerno Faati wuti naag Moussa Ka al muxtaar si la sequl asrar marabu villaye laa ko tudde bu solee mbaxane mi def jasneer bi nga gis leer gi waaye xaatim bi alxuraan la ah bahabiyallahu kiramal xurra wa bi baqaa iyan nabiya charra ñii alxuraan ñoo ko moom man daal damay waxtaan waaye gars yi am na ñoo xam bu ñu waajee cant yi dana gën a neex de siwilu bi moom bu ñuy waxtaani sëñ Tuubaa jarul siwilu waxtaani sëñ bi daa am mii de du dëgg Xadi ay dara sërif la di soxna sëriñ Cheikh moom mën naa lakk waaye mën naa sol waaye mën naa jëndi saloet yu dem Poroxaan sa jëfi daaw jéeg ca kër Serigne Moustapha ca Poroxaan ba nga yóbbu salon yi ak addi yi jëng ca booleel nii lañ soxlaa jigéen ji wut borom kër bu ko jox ngërëm at taar doyul ndax ku dugg ci suuf mu jeex waaye jëf atib ak raqib dañ koy bind mu jiitoo ci sa bàmmeel kon lakk saraf te jërëjëf wa merci. Serigne Cheikh baax na. Serigne Cheikh baax na. gore na. gore na. jàpp na nit. jàpp na nitam. oyof na. oyof na. kii lu mu am rek. nee na Serigne Cheikh lu mu am rek. loo am rek Mbàkke. barke boo am rek. barke boo am rek. yaa ko tarbiyu yaa ko utal sa bopp. yaa ko utal sa bopp. yóbbu ma ci sëñ Moustapha. yow nga yóbbu ko ci sëñ Moustapha. ba mu demee ci Serigne Moustapha imam. mu waxaat ko même chose. ni ko sa waay jur wa. Sëñ Abdou Khafour mu ne ko ay waay bàyyi leen maag sama doom ji. sama sëriñ bu baax bi ma ànd ak moom dem États-Unis ni mu ni ko li la maamam waxoon rek bu nu noppee sunu liggéey yow doy nga nu nga ànd ak moom bés bi nee na rëy na ci moom trop Mbàkke nee na mënu koo wax mënu ta wax fi bis nee na dafa yendoo jooy ba mu jàpp ko nii sax jumaa ji mu yor muy Sacré-Cœur 3 di imam ñëpp ci kër ga lañ newoon noddukat yeeg ñëpp kër ga daa feesoon dell kenn desul nu bëggoon ñaan délégation ñëw waaw yaay caane daal nee na xam naa li ci xolam sax mënu koo génne Mbàkke bég na xanaa nga ñaanal ko mu yàgg fi lool mi ngi lay ñaanal yàlla nga yàgg fi lool nee da nga fi yàgg incha allah
alhamdulilah jërëjëf yaay Thiané Fall mu ne xol bi rafet na xol bi baax na macha allah. sëñ Moustapha bi muy ñëw Porokhane di ànd ak sëñ Moustapha Bassirou 1973 la fa ñëw fekk boobu man tout tànk laa bu ndaw yàlla dogal mu ñëw ne ma xaar ma foofu ma ñëw bu mu ñëwee ne ma yow yaay Modou Mbacké Cissé ma ne ko waaw mu ne ma yow de Sëñ Tuubaa daf ma boole yow ngir nga jébbalu ci man te booba dañu nekk ay gone yoo xam ne dinaa ñëw ci kër sëñ bu sëñ bi ñëwee ñu nekk ci biir kër sëñ bi ma jébbalu Sëñ Moustapha Mbacké imam bis ma jébbalu ci moom mu téye ma ab diir muy le 8 avril 1976 la may jox ci daara ji ma tërbiyu ci daara ji guddi googu la ma sëñ Moustapha wan sama àjjana man jaxran billaahi wallaahi wa taalaahi ma gis jamono yu leer nañ mu am ay escalier am lépp loo xalaat ci maanaam ci wàllu bànneex àddina rek loo xalaat rek mu nga fa sëñ Moustapha ma yeewu ñëw di tàngal si café mu ne ma loo gis bii loolu sa kër la ci àjjana barke sëñ Touba billaahi wallaahi wa taalaahi am na yoo xam ne du ma ko mën a wax ak yeneen sëñ Cheikh Mbacké mii ñoom ñi ne maa leen njëkk ci kër gi ci saayir seeni waajur maa leen njëkk ci kër gi ci saayir ndax dañoo ñëw fekk ma ak si Moustapha waaye ma teel a am ci moom yaakaar moom sëñ Cheikh mi ma teel a am ci moom yaakaar jooju nag moo tax ba mu nekkee ndaw ma ko yow dinaa la sédd sama taaw juddu ma tuddee ko jox ko jébal ko jox ko sëñ Moustapha kilifa koo xam ne mën naa wax turam mën naa ko ñàkk wax itam nag ñu ànd maag sëñ Moustapha fekk ko Ross Béthio bi ñu ko nuyee bu noppi mu ne ko Moustapha mu ne ko sëñ Moustapha mu ne ko Mbacké mu ne ko sama gannaaw day dénk naa sama njaboot gi te loolu sëñ Moustapha nee ma wax na ma ko ay yoon am kilifa goo xam ne dafa bëgg a làqu pour ngir dem fii ci Liberté 6 sëñ Moustapha woo ma guddi ba maa ngi usine bentale mu ñëw ne ma ñëwal ñu ànd bi ñëwee mën ma sëñ bii dee dafa bëgg a làqu waaye du ma ko nangu naa ko fu téye barke sëñ Touba billaahi wallaahi mu toog ab diir boo xam ne kilifa googu muy fa kon sëñ Moustapha fii li nga xam ne man xam naa ko ci moom mënuma sox taxtu di ko wax fii kon ñu bokk sant yàlla xam ne itam am nañ sëriñ bu mat sëriñ muy suñu Cheikh ki lii may wax nag waxee ma ko sama bànneexu bakkan waaye dinaa ci tànn ñaari nit ñoo xam ne sëñ Cheikh wax na ma ci ñoom te sëñ Cheikh mii ne maa ne giñal ci yàlla ne la dana fi yàgg dana gudd fan dana wér lii moom xam naa ko xam nga wér ndax si Moustapha dafa ma ne lépp loo bëgg rek loo bëgg am ko te man lu mu bëgg am ko barke sëñ Touba musuma taxu ci politicien di ko ñaan musuma taxu ci benn sëriñ diin di ko ñaan musuma taxu ci kenn di ko ñaan waaye lu ma bëgg am ko barke sëñ Touba Mbacké lépp loo bëgg rek am naa ko kon loolu nag damay seede ne sëñ Cheikh mii woo na ma ci soxnaam si sant ay dara ne ma dama bëgg nga ñaanal ko mu gudd fan te wér ndax li muy def ci kër gi de ak li muy def sëñ bi ndax man xam nga ne xel bëgg ma dara lu si Moustapha te kon ku def si Moustapha rek def nga ci man mun ma soxna ay seeti mii bisuma ko gis tey laa ko mas a gis waaye sëñ Cheikh wala ma ci yow ay yoon ne ma naa la ñaanal bu soobee yàlla di mu sëñ Touba fa nga nekk da nga fa koy waaye doo dellu gannaaw mukk barke sëñ Touba. di sant nag magu murit mi toog soldaar bu engagé ba xeex ca guerre ba du ne rek civil bi su payoor ba
bu ñuy wax murit mooy jël ak room dénk sëñ Tuubaa liggéeyal ko ba màggat koo koy murit jataay bi yëpp ñi fi toog ñëpp yow laa mën a waatal ne murit nga ndax bi sëriñ Tuubaa waxee jébbulu ñu bare bari doyoo leen woon Cheikh Adama Gueye moo njëkk a sukk loo tax mu ne awalu man amane bii Adama Gueye sëñ Massamba Diop Sam ne ko ban la xamee ba tey lépp loonu ma sa wax dëgg la waaye lii nga ni woo laa la bëggoon a laaj dara boo ma ko mayee mu ne ko bismillah mu ne ko damay mag dëkk Kajoor te dañ ak réer ma bëggoon a laa xamal ne ma bëggoon laa laaj lii nga ni woo ko ci jaar lu muy am sëñ bi ne ko tey jii ak ëllëg daan ne ko wax gii ma koy wax ak yéen nag duma ci yem ngeen di ko sikki sàkk danaa foq seen nopp yi ba ngeen di dégg xalima gi bind ndogal bi danaa leen bëttal seen bët yi ba ngeen di seen manal axlaa gis nga Sëriñ Tuubaa engagement la képp koo dégg mu ne murit la mu taxaw fi barab di ragal a wax kan mooy Sëriñ Tuubaa kooku moom na seeti keneen Sëriñ Tuubaa moom saa yoo ko lambee sa xol daj ca leneen rek sëñ bi moom génn na wàcc la fa ndax boo ko defee da nga koy tooñ sëñ bi dafa jël ab xolam ber ci yàlla mi ko bind ber ci rasulullahi mi tax muy liggéey dara raxu ko leneen raxu ko moo tax képp koo xam ne nee nan la moom nga bokk nga ci njabootam nga lamb sab xol keneen nekk ci biir mën ngaa bàyyi yoon wi sëñ bi moom fu mu nekk moom rek a fay nekk jamono jii nag dafa naqaree waxe moo tax lu baree bari jëratul wax ci mbooloo ndax ku ko weddi dem sawara sëñ Tuubaa ku weddi dara ci moom boo dee da ngay dem sawara ndax ku ko weddi weddi yàlla ku ko weddi weddi yonent bi mu liggéeyal ba mu fay ko lii mu ko fayee ñii nag ku leen weddi bu ëllëgee boo dekkee fa kanamu jaam yi waroo yaakaar dara sa bopp ndax ñaari dige yëpp ndigale tax mu dël ko muy ajjana ak sawara ñii dem ajjana mooy ñi jëfe ndigal dajeek ndimbalam ñii dem sawara mooy ñi ko weddi te fetteerlu sëñ Tuubaa nag weddi ko daa bokk ci fetteeru googu ndax moom defut kenn dara lim am lépp suñ borom la ko defal ci suñ borom la xëy ci la gont ba noppi koo gis moo tax ñun ñii jëbblu ci moom nan ni bañ a jël suñu xol yi di ci jaxase lenn lu dul moom bu dee soxna sii nag nga xam ne dañ koy waajal bisam bii soxna si de moom lim am ci yàlla lépp pas-pas ak tumuranke koo may soxna jaara ku rëy pas-pas la waaye ku tumuranke la ni mu fi jógee ñu baree bari duñ la ko wax te xajut ci xelum jigéen juy wut barke ci jamono ji sax ci tumuranke aku metit ak tawat ci ndawe la ko fi sama borom jëlee waaye mu mel ne nag dund na junni at ndax sëñ Mor Jaara ak Seexul Xadiim sëñ Mor Jaara rek buñ ci taxawoon day liggéeyub soxna jaara sëñ Tuubaa nag coobare yi suñ borom la moom waaye bu leen fàtte mukk ne soxna si mas naa waxante waat ne rasulullaahi day dama fekkut ak moom jamono waaye su ma fekkante woon ak moom jamono man na maa waat ne ci mën mii lay jaar loolu pas-pas la léegi nag jamono ji dafa xaw a jafe waxtaan rawatina nag bu la mag yaree te nga am lu bare bari loo xam ak loo fekkee ndax li jaxasoo dafa bari waaye jataay yu mel nii buñ amatee dañuy teewlu bu baax comme lii sëñ Maam Thierno mee doon wax dama ko wax léegi ne ko booy waxtaan ki gën a néew xam-xam te toog ci jataay bi bu la bàyyee xel dafa ab bind la fay jóge ndax kàddu gu leer gi ak fi mu koy jaarale yàlla na yàlla guddal fanam te wéral baatam soxna si ndeysaan bi nga xamee ne sëriñ Maamoor Anta Sali waxtaan nag Lat Joor ne ko dama àndoon nga yow ñëw fi ndax booba Mabba moo sàkk woon mboolem sëriñ si ñëw ci wetam ndax booba da nga daan samp daara ay nit xëy tëdd bu guddi ñu takk ay fas ñëw toj daara ji jàpp doo ngay ay jaam Mabba daane nag léegi lay tax loolu mën a dakk nan dajale sëriñ si ñu dajaloo benn place bu ñu dajaloo benn place loolu jafe-jafe yu dootuñu ko am Lat Joor fekk si ko fa biñ demee ba nga xam ne Mabba ngi waaj a xare sëñ Mor Anta Sali waxtaan ak moom ne ko man kat damaa bëggoon a dellu Kajoor
fekk na booba ak xare bi des na at ñu bare bari bu ñu nettali histoire dafay mel ni sëñ Maam Mor Anta Sali xare bu moo ko fa toxal déedéet waxtaanoon na ba war a jóg waaye bi muy war a jóg dafa tase ne soxna Faati Isa waajuru Maam Cerno Birahim di toll ab diggante te mag ñi boo masaan yor ñaar doo toxu boo masaan yor ku tawat màggat mu tawat doo toxu ndax da ngay bañ mu génn àddina ci yoon wi denc ko di la jafe wala boog boo ko dencee wëlbatiku fa nga ko denc woon jafe la wala boog nga yor jigéen ñi wér te boobu jamono neexut ndox yombut bu ngeen àndee dem mën naa am mu yeewee ko ci yoon wi ay jafe-jafe am yooyu daan tax mag ñi bala ñu daan jóg rek condition yëpp day réunir bi nga xamee ne nag soxna Faati Isa Maam Cerno gane na àdduna guddi googu ba bët setee rek la sëñ Maam Mor Anta Sali daal di takk fas yi ñu daal di jóg daal di wuti Njaabakunda laata ñuy dem nag la sëñ Maam Mor Anta Sali wut aw xeer bu mag xeeru carrière bu mag seet fii soxna si nekk ca bopp ba mu gas ko ba mu xóot mu teg ko fa bi nga xamee ne dox nañ ba jëmmi jamono pour gàttal rek Cheikhul Khadim moo toogal boppam ba yàgg mu ne nan ma ñëw seetali soxna si sëñ Tuubaa jëm boppam moo sàkkoon ñu seeti soxna si jox leen tegtal ba ne bu ngeen demee ba ca pénc ma fan leen wax ne mooy àll ba bu ngeen jullee tàkkusaan ba noppi fa ngeen di toog def seen lawraat arna bunt lëg dana fëx wuti penku su dawee ba yàgg ba ngeen noppi koo gis da ngeen fekk mu tuur ndox bu faxaatee ngeer gu ngeen ko mujj a gisee mooy bopp soxna si bu ngeen xoolee ans ma fa mu ans tëdd fa bu ngeen ko wàqee mooy bopp soxna si bu ngeen ko wàqee la leen di màndarga lool mooy da ngeen fi fekk daju xeeru carrière wu xonq bu mag sëriñ baa ko fa defoon nii la sëñ bi wane barabu soxna si baa boog ñun magi Daaru Muti de loolu la ñu ne tëdd te ñun de lépp lu ñuy wax bu du dëgg à 100% day 99% dëgg la ndax tàmbali ba jeexal ba lépp lañ fekk nag ndax bi sëñ Tuubaa ne bëreet sun maam dong la àndaloon bi mu demee Tuubaat sun ndigal lu fa nit def sun maam a ko joxe kon te ñaar rek a dox suñ diggante kon am na ci yoo xam ne buñ ko dee wax buñ ko dégguwut ci mag toxaluwuñ ko fu wéer duñ ko wax soxna si nag diirub li muy nekk foofu nga xam ne kenn xammiku ko dañ daan def bu guddee day mel ni ab lumière day jóge ci asamaan dëpp ci barab bi nga xam ne mboolem ñiy sàmm ak ñi daan dox ci barab yooyu daaw ñu ñimee jege foofu ndax dañ daan wax ne luy jommalee fa nekk fekk boobu leer gi jóge asamaan mu dëpp ci barabu soxna si kon royu leen ci moom ci tumuranke ak nangoo muñ lu nit di am ci tumuranke ak nangoo muñ la ko suñu borom di jaarale kon luñ koy waajale ak lu ñuy wax ci moom rek des na lu ko ëpp néeg bii ci Ndakaaru bi sëriñ bi doon wax isa sakartu saalikal mabita ak kàmbam ga ca Gabon bu ci ne soxna jaara moo nu ci dimbali waaye sëriñ bi mënoon naa teggee foofu wala boog mu jëfandikoo xar baax dem dootuñu ko gis waaye bu ci ne soxna jaara yi fëgg boppam mu geesu gis ko mu ne ko jàngal Baqara ak Ali Imran ci néeg bi ci Ndakaaru mu jàng ko néeg bi door leer kàmbam ga ca Gabon nee na daa geesu rek am lu sëq ci mbaggam sànni ko ci biti mu geesu gis ni soxna si la soxna jaara barkeem ak liggéeyam maanaam gisagun ci genn wàllu walaat ga waaye boo liggéey ba ndekki fi kanamu rasulullahi nag ci la ñuy xam kan mooy soxna jaara ak lan la liggéeyal yàlla fusti bi sëñ bi doon wax léegi dëgg la soxna Mariama la ko sëñ bi way waaye lépp soxna waajuru mu tedd woo la ciy léebu ci ay qualitéem ci ay jaar-jaaram ci ak bëggam lu baax ci ak sonnam ci lislaam ndax kat mbër mu toll ni Cheikh Amadou Bamba comme jaar ci yow mu ñëw liggéey lii mu liggéey lislaam nga xam ne ku dul rasulullahi sëñ Tuubaa la gën loolu lan war di wax waruñu wax moromandoo gi daa mënta nekk dan naan ku dul rasulullahi sëriñ Tuubaa la gën loolu mooy li wér ku ko weddi nag da ngay jaar fi mu jaar wala nga def li mu def wala nga wax li mu wax waxuma la baatinam waaye saayiram man mii toog maa gën a tuuti gën a yees ci Daaru Muti gën cee ndaw waaye yoruma sama bopp sëriñ bee ma yor sama baay bi fi jóge moo ko yoroon baayam ba fa jógee Seexu Balla moo ko yor Cerno Birahim ma toppan ci moom sëñ Tubaa ko yor ëllëg sama doom sëñ Tubaa ko yor loolu sëñ saayir si rek doy na sëkk ku mënut lii nag boo nee sëñ Tubaa sa morom da ngay nax sa bopp
te nee na kat lii mu def ba ñëpp di ko yéem nee na wër garab moo ko gën a jafe defar nit ba din ko topp nee na wër garab moo ko gën a jafe sëñ bi kon sëriñ bi foofu la toll ci yàlla nan bàyyi nag di ko wutal morom ak nekk ci dëkk bi damay gis jànkati xasida yoo xam ne dañuy soppi sax seenu tur naan tàggatu rasulullaay bu demee ci yenn barab yi xam naa xam nga léegi nit ñi dañuy jongante ci bëgg àddina damaa bëgg rasulullaay ak yooyu waaye bëgg rasulullaay moom ci sëñ Tuubaa la yam boo ne jànkatub xasida liñ wax yonente bi mu gën koo neex loolu dàkkante la woo doy na da nga naan jànkatub xasida la murit la ku lay sarax la ku lay may la ku lay jox addiya jox la addiya ku la ko mënta jox mu ba waaye da ngay gis foo xam ne complexe yi bari na ci dëkk bi de ñun ñii ci dëkk bi di ay sëriñ ak ñii sëriñ lu war na seetal suñu bopp de liñ jaxaseeg yoonu murit ak li ñuy nangu ci yenn bari bi bari na lool te li yées ci àddina mooy borom juddu bu mën a fenn ak a bon ak baadoolo bu am alal ñaar yi moo ni gete ñun bis fu mu toog ñu ngi suñ biir borom juddu bu mën a fen lool nga xam ne buy taxawee def fen kenn du ko weddi ak baadoolo boo xam ne daa yor lu ne gàññ te fu ngeen daje mu won la ko moo tax ñun ñii nga xam ne sëriñ bi dañoo defar sunuy maam ñuy góorgóorlu ci dëkk bii di góorgóorlu ci jataay yi nan def ndànk bu baax a baax a baax buñ boddi kenn buñ sànni kenn waaye nan fexe ba ràññale ñooñu ndax buñ leen ràññelul rek jaxase suñ bopp ak ñoom te saa yuñ jaxase suñ bopp ak ñoom bis buñ demee ba ëllëg daan xam ne duñ ñoom te duñ ñun moo tax nan def ndànk bu baax ci dëkk bi lépp lu ñuy dox wala ñu di ko wax wala ñu di ko def wala ñu di ci wéttali nan ci bàyyi xel sëñ Cheikh nag yow gàcce ngaalaama bu ñu baree mel ni yow ak sama rakk yu baax yii day fu ñu teewal sëñ Touba wala ñu teewal fa mbooloo xel dana fa dal xolit dana fa sedd ndax sa yar beeg sa teggin yi ak seen yar yi ak seen teggin yi may na leen lu ne ci dëkk bi ruusu leen a jaar fenn ruusu leen toog ci benn jataay te kenn du dox ba dégg leen lu mu leen di xeebe loolu doo ngay sëñ bi nag ndax loolu rek leen desal sëñ bi maa ngi jéggulu ndax guddi na di sant soxna yu baax di leen ñaanal sama borom yàlla na leen defal lam defoon jigéen ñu njëkk ña te su ngeen ko amee ngeen bañ koo foyee yéen kët yàlla dimbali na leen ndax la jafe woon lépp sëñ Tuubaa yombal na leen ko. ay ca murit wala góor jàmbaar jëf jël ñàq tedd ca liggéeyub Sëriñ Bamba bi